Seydina Ibrahima ibn Adham doomu buur la woon. xam ngeen ne buur yi amuñu yoon amuñu kilifa lu leen neex la ñuy def te dañoo am kattan te suñu borom jéegi leen mu nekk di dund ci loolu te suñu borom nag ko yërëm gis rek mu wéet kese ci xalaat ba am tiit ci boppam daal di jékki-jékki rocc ko ndànk génn pale ba doxe Yaman ba Basra ak tànkam di lekk ñax di naan ci ndox mu taay ci àll bi ba àgg si nga ibnu Adham Ibrahima ibnu Adham amul ñetti at nit ñi jóge fu nekk di ko ziyaare si xam nga kon takku ak xol bu set ak tuub bu dëggu rek moo am solo. riba mooy lépp lu yàlla def mu neex la nga gërëm ko foofu am nañu xisa bu ndaw buñ ci wax Cheikh Ibrahima ibnu Adham doon na tukki dem ba jubub ba dajeeg benn soldaar bi di ko laaj dëkk bi yoonu dëkk bi fan la fekk na boobu moom mu ngi ci xaal boo xam ne xamul ci dëkk lu dul bàmmeel yi loola di dëgg fu moom mu joxañ ko bàmmeel yi kooku defe ne daf koy foye mu ngàdd ko mu rot ci suuf ba mu jógee mu delloo laaj ba dellu ko laajaat dëkk bi laa lay laaj mu joxañeeti ko fa mu ko joxañoon mu dóorati ko mu daanu ba ca ñetteel ba ki mu àndaloon aksi ne koy ay waajire yow xanaa xamuloo ne kii mooy Cheikh Ibrahima ibnu Adham li mu lay wax mooy dëgg fi moom fooyewule mu ne kon dina ma baal sëñ bi baal ma mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daanu ba ma daatan jóg ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma baal na la ma soog a jóg ñu ne kookoo àgg ci yàlla nga xam ne kon suñu borom tabaraka wa taala bu mu bindee malaayika yi ci leer def leen ñi ndimbali ñi ci leer ñi ñooñu leer dafa leen tawfiq boobu ak sadat boobu léeg-léeg leer fenko ak lëndëm lu mel ne masalan Seydina Ibrahima ibnu Adham duggee ci benn bato fekk ci benn juif benn yahud bu bari xam-xam te mën a jaamu ñu waxtaan ba miinante yahud bi ne ko boo xam naa li ñuy wax wàllu yi ci seen diine ji ci ñooñu nga bokk ndax sama xam-xam xamal na ma ko waaye dama lay bëgg a wan ne la ñun suñu diine ñoo gën a jub mu ne ko jox ma lay jox ma tegtal róomi ko waaw mu ne ko nan wàcc ci géej gi daal di taxa ni rek ne dugg ci ndox mi daal di dem rek boobu ñu ne alham ne bu ma defut li mu def day torox te kon danaa toroxal diine daal di taxaw moom it ne dëngu ci géej gi ñu ànd dem ba wàcc ci géej gi mu ne ko yow jàmbaar nga dëgg xam naa ne ñeen seen diine ji dëgg la waaye ba tey xam naa noo leen gën la léegi dama bëgg nu ànd ab diir waaye nag dama lay jox ay charte mu ne ko charte yi naka la mu ne ko duñ dugg ci jàkka ndax bëgguma ko buñ dugg ci jaamuwaayu yahud yi ndax bëgguloo ko buñ dugg sama kër buñ dugg sa kër buñ dugg sax ci dëkk dañuy dëkk ci àll bi rek mu ne ko ba tey waaw ñu toog ñetti fan lekkuñu naanuñu gisuñu dara luñu lekk yahud bi dal di dumoolu am lu mu jàng benn ngam num xaj di ñëw nank ñetti mburu dikk ba ci kanam yahud bi mu waddal ko fi daal di dem yahud bi daal di fab di lekk woowul Cheikh Ibrahima ibnu Adham ñëw ko ñëwal ñu lekk rek moom ba suur Ibrahima ibnu Adham daal di dellu ci yàlla rek ndoom daal di def ñu dajeeg benn jëm yoo xam ne benn xale lu góor bu rafet lu set yor ñam woo xam ne kenn xamul na mu tedd ak na mu teg ko ci kanamu Cheikh Ibrahima ibnu Adham mu daal di tàmbalee lekk woo yahud bi bañ mu lekk ba suur ñu indi ndox mu raxasu yahud bi dal ne ko waaw man de sama xam-xam ci biir yam yow weesu nga foofu mu ne ko bu rafet mu ne ko loo ko weesoo mu ne ko su ma neexoon mën naan géej gi mën naa fab sama loxo teg ci weer wi yow yëpp mënuloo ci dara mu ne ko géej gi moom bu ko naan ndax ay bateau ngi ci da ngay lor ñooñu waaye tegal sa loxo ci weer yi ma gis mu daal di yëkkati loxo mu teg ko ci kaw weer wi mu ne ko yéen a nu gën diine kon damay tuub daal di fekk si ko ci géej gi xam ne kon leer dana dajeeg lëndëm waaye leer ëpp doole lëndëm